Seneinfo.net. laan bikum suba ak ginnaaw suba boo moytuwul ndakaaru njaay fitna dana fa jógate ñàkkante diggante takk der ya ak way ñaxtu ya allah ndax l'évidence yi ne kaay moo ñu xamal ne préfet bu ndakaaru fa xaaye waaye yeewi askan wi seen doxub ñaxtu bi ñu fas yéenoon amal niki suba ci àllarba ji naka noona alxamis fanweeri fan ci weeru mars ba su xàttee Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba Vox Populi ne faa leen di wax li tax préfet bu ndakaaru Mor Talla Tine tere doxu ñaxtu yi yaaw seetal nee na fay ragal fitna am ndakaaru ak askan wi kenn du mën a dem kenn du mën a dikk wal fajiri yéen a kaay ne waa yeew yi seen ñaxtu bi ñu bëgg a amal ñetti fan ci weeru avril mooy ne fa ñoo bëgg a saboté défilé njiitu Macky Sall bi maanaam feetu 4 avril bi si du quotidien ne procureur yu bëri ci réewum Sénégal fa ñuy wax ak askan wi tey ak suba si jamono bi ñuy waajal xàtteeb Sonko ak Mame Mbaye Niang procureur bu ndakaarook diiwaan yu bëri ci réew mi yéen a kaay bi na li ni mel guléet muy am Sénégal le quotidien yéen a kaay ne juróom benn procureur la tey ba suba ku nekk fa ngay génn wax ak askan wi ci tolluwaay sa diiwaan ak la fa xew info yéen a kaay na li nar a xew daal mooy fitna boo moytuut fay xamaat ci réew mi ndax ñii ku jëgi tere nañ leen seen ñaxtu bi su fekkee la ñu waxoon nag la ñuy def mooy far force fra force doole mbaam fa ñuy ñaxtu ndax teg loxo gi nga xam ne ñu ngi koy teg loxo di jàpp ñu bokk ci ku jëgi deen tëj kaso fa jéggi dayo ba tey yéen a kaay bi ne diiwaanu Bignona ñoom askan wa forum civil ak ay mouvement fa ñoo génn ca mbedd ya mbooloo mu bari bay tuuru doon ñaxtu ak a ñaawlu seen ndaw la nga xam ne fañ ko fetal mu dee ci ñaxtu yi weesu leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne xàtteeb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang fañ koo nar a dàqaat léeg si ko yéene kaay ne ndax Ousmane Sonko fa feebar certificat médical ba ko docteur ba bindal fukki fan la fanweeri fan ak benn ci weeru mars ci lay jeex li jeexagut ba léegi nag mooy farandari Ousmane Sonko yi patriote yi nga xam ne takk der yi fañ leen di jàpp ak a tëj kaso yaw seetal Ablaye Sow coordinateur Pastef Kédougou ma nga mandat de dépôt tëj nañ ko Abdou Aziz Goudiaby mooy secrétaire général ndaw yi Pastef ya ca Kër Massar moom it teg nañ ko loxo docteur Seydou Diallo bu Pastef yëmbal moom it fañ koo jàpp gardaaw yi El Malick Ndiaye moom bàyyi nañ ko ginnaaw buñ ko jàppee waaye fañ ko takkal lamu tànk bracelet électronique fay tax fu mu dem ñu xam ko naka noona Aïssatou Sané ak Ma Binta Djiba ñoom fañ leen a takkal lamu tànk la mu leeral moom général Moussa Fall mooy képp ku bëgg a taxal réew mi na la wër na yaa ciy des turbine yéen a kaay na ko yaa ngi dànkaafu de mu ne waaw ndax am na yoo xam ne duñ ko seetaan général Moussa Fall ci bés bi yéen a kaay ne ku ñu wax ne yoon wi ngay jaar soo fa jaarut loo ca góobee gar ko turbine yéen a kaay ne waa ji ñu wax Kaba bokk Pastef te ñu teg ko loxo boobaak léegi fukki fan ak juróom a ngi nii ne yooyu yaay mooy commando Pastef boobu ñuy wax bëggoon a def ñu ne ay attentat taal réew meeg ay mbir yu garaaw ndekete yoo waa ji ab restaurateur la yor yéen a kaay ne fa ngay xool lii rek te lu jin njaaga nag du ñenn ñu may lenn ci ay journaliste yoo xam ne fa ñoo bind ñii di wax yu garaaw ci Kaba moomu naan waa ji fa jàng affaire arme Amérique ba yàqu nit ku garaaw la ndekete lii yëpp yàq der sos ay mbir di charge ab doomu aadama Kaba mii su fekkee am na lu mu def lu jaarut yoon mooy ne fa woon ginnaaw APR dem ca Pastef nekkoon Amérique di liggéey ñëw Sénégal ngir lu suqali réewam liggéey kat la melentaan sax mënu koo rey waxuma laa di def yu garaaw yooyu leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne docteur Niang bu suma fa Sonko doon fajoo fañ koo defeere démb fa war a jàkkaloog attekat bi tey ci suba lañ koy toppee nag source a moo ñu ko xamal ñàkk a taxawu nit ku nekk ci diggante dund ak dee ak yeneen yi ni mel boo mooy tuut nag fañ koy jàllal ca kaso ga de wala boog mu génn ca bureau attekat ba Omar Maham Diallo ànd ak bracelet électronique ñu takkal ko l'observateur na beneen médecin bi doon faj Ousmane Sonko muy docteur Samir moom it wax na de moroomu docteur a ma ko xoo ngir mu ñëw dimbale ko certificat médical ba bu fukki fan moo ko bindal Sonko te lépp leeral na ko lii yéene kaay ne société civile bi moom ña ngay sàkku jàmm ak dal ci réew mi ci indépendant yéene kaay mbootaay société civile bi fa ñoo wax lu leer mooy ñetteelu mandat bu njiit réew Macky Sall d'accorduñ ci te war taxam professeur Babacar Gueye ne faa leen di wax lu leer gis ngeen njiit réew Macky Sall ci ñaareelu mandat ak mandat bu mujj ci la nekk mu njaay siise feelu ko ni ñun fa ñuy ñaawlu képp kuy oote wàllu fitna d'accorduñ ci waaye tamit ñu nit fa ñuy ñaawlu takk der yi nit ñuy def Ousmane Sonko dëgg-dëgg du yoon ndax koo xamante ne benn attekat waxut ne mandat d'amener ngi ne andi leen ma ko wala mandat d'arrêt kon waruñ ko jàpp di ko yóbbu ca tribunal ba Alassane Seck ne ñun daal jàmm la ñuy woote réew mi dal ak démocratie l'évidence yéene kaay ne élèves yi école bi démb fa ñoo wàcc ci mbedd mi ñoom it doon ñaxtu rawatina Ndakaaru njaay fa ñuy sàkku seen naata ngay ñu jàpp ñu bàyyi leen ñu génn kaso ki waroon a génn wax ak sénégalais yi démb ba ñëpp di ko xaar mu mujj bañ na du wax du kenn ku may Idriss Seck regard yéene kaay ma ngi koy layal li tax mu fomm waxam ji démb moom Idi te ginnaaw 4 avril bi ci la nar a wax kon la mu ñu wax moom Cheikh Oumar Anne jëwriñ ji dénk wàlla njàng meeg njàngale mi mooy njiitëram Macky Sall fa jël milliards yu bëri dugal ko ci école bi liggéey bu am solo kon du ñu seetaan
mukk ko yàq ba tax ñoom fa ñuy protéger école bi ay gerew ak yëngatu yii fay dakk de ma ngi ko waxee ci le mandat yéen a kaay l'évidence yéen a kaay di ñu xamal ne farandoori Mariama Sarr ya ci diwaanu Kaolack ndangaan fa ñoo dugg attaqué yàq kàddu yu mel ni xeme Mohamed Ndiaye Rahma ak Awa Gueye la dépêche yéen a kaay na ko ca mairie bu Kaolack ndangaan ginnaaw fitna ja chef de service ya ña ngay woo liggéeykat ya ñu dellu seen poste ya te liggéey libération moom di ñu xamal juróomi soxna ay sénégalaises yoo xam ne seen jëkkër ya fa ñoo wax ne ay terroriste lañ woon jihadiste fa ñoo nekkoon réewum Libi te ay sénégalais lañ ba pare ñu rey leen fa léegi nag seen juróomi jabar yooyu ak seen fukki doom ak benn kilifay réewum Libi fañ leen a delloo ci Sénégal tàggat yaram gayndey Sénégal yi tey la ñuy bal ak Mozambique bu 16h jotee suñ amee ndam nag rek fa ñuy bokk ci Coupe d'Afrique bi qualifié li leer réew mi yéene kaay ba mu wax ñu ko mooy fa xam ñetti xale yu jigéen ak ñetti xale yu góor fañ doon tàmbalee bëgg a def yëfu saay-saay ci mbedd Ndakaar yi ay te xale jigéen yi fañ doon jaay seen bopp waa ma ne fa xam ñoo xam ne léegi man xaw ma fa ñoo ñeme yàlla xaw ma fa ñoo xam fit wala fa ñoo bañ seen bopp ayow def lu bon mooy yàlla xamatoo ci benn kersa di ko def ci mbedd mi nii ñëpp di la gis waxuma la ak ñu nekk ci bëccëgu weeru koor waaye baax na ba yàlla jàpp leen bu leen wóore ne dee jéggim siraat aljana ak safara mi ngi seen kanam rek muy jàmm.